Benno gagné na élection palum député yi waaye amul lii di majorité Walf Quotidien moo bind lu ni mel yokk ci ni Macky Sall li ko waa jamono ji rek mooy ibbi waxtaan ngir xool nan lay amee majorité foofu ca pencum ndaw réew mi ñii di waa Yewwi ñoom nag nee nañ dañuy dugal ab recours ndax d'accorduñu ci résultat yi nga xamante ni joxe nañ ko. L'info ci mbir moom tamit la daal di àddu du ñu xamal ni Macky Sall mu ngi tolloon ci téeméer ak ñaar fukk ak juróomi député ca atum 2017 tey jële mu toll ci juróom-ñetti fukk ak ñaari député ba tax na moom mbooloo mu bëri ma mu amoon ca pencum ndaw réew ma amatu ko li ko war jamono ji mooy ut ñoo xamante ni ñu ngi ci kujje gi ngir ñu mottali listam boobu. Sud Quotidien tamit gis ni Benno moom ab majorité bu rëy lay wër ndax mu ngi toll ci juróom-ñaar fukk ak ñaari député Fatick ak Fuuta bu dul woon ñoom làmbaay daal di ñaaw intercoalition bii di Yewwi Wallu ñoom am juróom-ñetti fukki député. Vox Populi gis ni ñoom waa Benno ñoo nekk majoritaire ak juróom-ñetti fukk ak ñaari député teewul nag Yewwi ak Wallu ñu ngi ci ginnaawam ñoom am juróom-ñett fukki député. ci Vox Populi Déthié Fall Ousmane Sonko ak seeni ñoñ ñoom dañoo daal di tëfli ci verdict bi nga xamante ni cour d'appel joxe na ko démb mu ñeel lii di résultat yi ba tax na ñoom nag nee nañu bokkuñu ci résultat yi nga xamante ni lii di cour d'appel joxe na ko. Aminata Touré moom ak waa Benno ñu ngi jubilé yokk ci ni nag ñun wax nañ ko am nañu ndam te amul benn gàq. Les Échos duñu xamal ni Benno Bokk Yaakaar benn baat képp lay daal di wër intercoalition bii di Yewwi ak Wallu ñoom am nañ juróom-ñetti fukki député Pape Djibril Fall Aar Sénégal ak Bokk Gis Gis ku nekk daal di am benn. Bés bi moom diñu wax ni jamono jilee majorité bi mu ngi jéem a teg ay pexe ngir xool nan lay def ba daal di yokk limu député am. Le Vrai Journal moom dafa gis ni ku jege ngir ñu daal di am majorité ca pencum ndaw réew ma Benno rek moo leen daal di wax ndax kii di Pape Djibril Fall Thierno Alassane Sall ak Pape Diop ñoom ñett ñoo leen mën a soowee. moom journal bi gis ni Thierno Alassane Sall moom ab opposant bu radical la Pape Diop moom yàgg sàkku nag grande famille libérale daal di réuniru Pape Djibril Fall ñëw wane boppam. Évidence tamit gis ni kii di Thierno Alassane Sall Pape Djibril Fall ak Pape Diop jamono ji la ñoo yor caabi kujje gi ngir ñu daal di am mbooloo mu takku foofu ca pencum ndaw réew ma. Critique moom dafa gis ni askan wi nag moom moo daal di wane boppam ci élection palum député yi gannaaw ba ñu demee ba fiy wax lu ñeel lii di cohabitation ci pencum ndaw réew moomu na am ay kanam yu yees. L'Observateur ñëw ci juróom-ñeent yi nga xamante ni ñu ngi ci liste suppléant wu Yewwi ñoom nag kenn xalaatul woon ci ngiru dundam dina nekk député. Thierno Alassane Sall yëkkati ay kàddu ci xët mu njëkk journal bi nee na moom day wëy di des ci kujje gi jàmm mbaadu day waaj ñëw fële ca Casamance. Les Échos di ñu xamal ni démb nguur Sénégal ak way fippu yi nag xaatim nañu ab këyit ngir jàmm ji daal di dellu si foofu waaye tamit teg lii di ngànnaay yi. moom journal bi yokk ci ni ñaari mbir képp moo tere jàmm gi nag daal di ñëw foofu ca Ziguinchor. Umaro Sissoko Embalo ak ki nga xamante ni mooy centre Henri Durand nekk ca Suisse ñoom ñoo doon amal waxtaan wi ngir jàmm gi mën a am. Bés bi le jour di ñu wax tamit ni Embalo dafa mel ni dafa daal di déminer Macky Sall ndax moom moo doon amal waxtaan wi. César Atoute Badiate bokk ci way fippu yi moom nee na pare na ngir daal di teg ngànnaay yi ñii di waa MFDC soldaaru Sénégal yi sonal leen loolu waaye moom journal bi samp ab laaj di wax ni taxawaayu Salif Sadio nag nan lay demee. Sitor Ndour yóbbu nañ ko ca kaso ba gannaaw bañ ko jiiñee mbirum siif ci ab soxna su ndaw. Libération moo ñuy xamle lu ni mel. Sadio Mané na dugg si tay jile ci langue football gi ndax bu juróom benn waxtu tegee fanweeri simili le club bu yees ba mu dem di Bayern Munich di tasanteeg ñii di waa Francfort. ay doomu Sénégal ngi ku moytuwul ren seen saison du neex muy Alfred Gomis Idrissa Gana Gueye Bamba Dieng ak Abdoul Diallo mbaareen mbir mi du met stade moo samp laaj bilee. Max Mbargane moom àddu ci combat bi nga xamante ni war na am juróom-ñaari fan ci weerum août nara nekk ci diggante kii di Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux moom Max nag nee na lépp mën na xew muy kaawo wala sax kenn ci ñoom am si gaañu-gaañu mu yokk ci ni ñoom ñaar ñëpp nag dañoo war a pare ngir mën a bëre lu toll ci juróom fukki simili moom Max nag nee na ki muy yërëm mooy ki nga xamante ni moo nara daanu ca bés ba.